asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen YouTube M Jàpp Ci TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di am mbégte ak contentement di leen baalu àq ci bis bu mag bi nga xam ne si la ñu génn muy tabaski bi di ñaan yàlla suñu borom jéggal ñun ñëpp képp koo xam ne fekk nga ko ren rek yàlla na yàlla def nga bokk ci xaaj yi jëm déwén si barke Serigne Touba. tey nag dañu dikk fii war a am jëmm ju ñu dalal muy Serigne Cheikh borom yàllaay buur bu kër Mbay Fall. Serigne Cheikh nekk mara bu nga xamante ne ni bu xam li muy def la bu man li muy def la nes tuuti su ngeen ñu toppee rek di ngeen xam kan mooy Serigne Cheikh borom yàllaay buur. waaw mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan M Jàpp Ci TV ni ñu leen ko waxee woon rek noonu lañ koy defee tey ñu ngi taxaw ak Serigne Cheikh borom yàllaay buur bu kër Mbay Fall Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax. waaw Modou maa ngi lay sant di la gërëm di la siyaare lu bëree bëri di siyaare waa YouTube bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare incha allah. Serigne Cheikh tey ñu bëgg a seq ak yow ay waxtaan yu am solo si wàllu question ak réponse si diggante fajum cosaan tey bu ñu bëggoon xam lan mooy fajum cosaan lan nga ñuy wax. waaw Modou ñu lay sant bu baax di sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamun ala hadi al amin seydina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin wa baxdu nuxyikum bi tahiyatu islami wa hiya asalaamaaleykum wa rahmatullah. Modou faj yàlla moo ko dëggal yàlla moo ko xam ne lu am la wàllum ñaan ak ñaanlu dama lay indil benn mbir ki ni wax yonent yàlla Yankooba am na lu bari sax bëggoon naa ñu xuus si waaye nag jot moom laa amut ak temps beeg yooyu ak ni nga ma ñëwee bett moom moo tax ma wax la loolu waaye ku ni wax yonent yàlla Ayooba dafa am ku ni wax benn jëmm ba saay-saay mi Iblis bi ko Iblis dikkalee te suñ borom dafa am lu mu defaloon Ayooba ay xiiwal yu màgg. Iblis dem si suñu borom daana ko lii koo ko defal dina la sant koo ko man di defal dina la sant Iblis wañar bu ko dem si borom bi ne ko lii nga defal Ayooba koo ko defal itam dana ko sant. Ayooba amoon ay tool yu baax ak i njaboot gu baax Iblis dem taal tool yëpp ray ko tool yëpp mu dem taal ko dem si Ayooba daana ko gis nga ni la yàlla def. naka noonu mu ne ko alhamdulilah maa ngi sant ginnaaw yàlla moo def loolu maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm mu delluwaat rayaat ay doomam yëpp ne ko gis nga ni yàlla def sa doom yi mu ne ko alhamdulilah maa ngi koy sant ba mu yàgg mu dem ba nga xamante ne bii na Ayooba mi nga julli mu xëpp ko mu dugal ko ngelaw mu jël ngelaw dugal ko def ko feebar Ayooba nag yaramam bépp feebar bu métti. waaye musta imaanam wekkiku chaque jour mi ngi gën a sant yàlla di delluwaat yàlla mi nga xam ne moom ñëpp di santaat yàlla bu baax a baax. naka noonu bi mu defee loolu ba nga xamante ni bi na feebar bu sonal na ko lool sañ borom bëgg koo dimbale na ko yow samay jaam yu baax yi màgg yi nga bokk mu ne ko urukuj bi rijjidika xaasaa moo tasalusun baaridun wa sharabun mu ne ko na nga jël sa tànk na nga dóor boo ko dóoree ndox dana génn te ndox mu sedd lay doon na nga sango naan kon ñaan yàllaa ko digle. loolu argument la bu leer a leer waaw ku mel ne Ayooba yàlla wax na ko loolu jëla sa tànk nga dóor boo ko dóoree ndox dina génn bu ndox génnee mu sedd lay doon nga naan sangu ba ko Ayooba defee la wér. dëgg la Serigne Cheikh ginnaaw bi ñu leeralee ñaan kon lu am la tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikh borom yàllaay buur lan nga ñuy wax. waaw Serigne Cheikh sax man ab ndongo la bëgguma woon sax maanaam yu mel nii ma siy dugg. waaye nag dafa am loo xam ne boo ko xamee war nga koo leeral jaamu yàlla yi Modou bu fekkee ne wàllum xubbiku nga may laaj wala wàllum bayra nga may laaj wala wàllum tasxiir maanaam ab famille réeroo nga bëgg leen a boole wala nga bëgg a tàgg nit yàlla dénk nañ si ay secret ay siru yu wér yoo xamante ne bii ne waxtu wuñ ko defee rek maanaam bu la neexee maanaam du ma 3 jours nga gis résultat yi ay siru yu wér la lii ay takk la. lii ay jat la am na jat boo xamante ni bi ne sëñ Modou ñu ngi koy wax
takkoo jaan tokkoo ma koo jaan diw na takk diwam na ndeyam takki woon baayam ba mu jur ko lu mu ko wax na ko def lu mu ko aaye na ko bàyyi kooku nu ngi koy liggéey si samadu ba tur yàlla bi ñuy wax samadu mi ngi nekk si lixlaas boobu nag mooy làmb daj borom xam-xam yëpp nee na lixlaas mooy làmb daj suru làmb daj ci la nekk lixlaas boo ko xamee secret bi maanaam lépp loo bëggati rek maanaam làmb daj lay doon ndax lixlaas dafa nekk yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira képp ku ko xam fii sa àdduna am la si suru boo sa xam sa àdduna dana jag képp ku ko xam itam sa àllaaxira dana jag ndax lu tax sa àllaaxira dana jag danaa ko leera ak sa àdduna dana jag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis mu génn ànd ak saxaabatul kiraam yi ki ñuy wax Aboubacar Sadiq ak Seydina Omar ak Seydina Alin ak Seydina Ousmane mu ànd ak moom ju dox ba mu yàgg mu ne li fii ñu nekk ay sëg la damaa bëgg yow Aboubacar nga jàng fukki lixlaas nga ñaanal leen yàlla jéggal leen ndax ñoom yàlla mbugal moo nekk seen kaw Aboubacar bi mu jàngee fukki lixlaas mbugal mi arrêté wut mu wax na Seydina Omar jëlal Omar jël mbugal mu arrêté wut mu ne Ousmane jëlal Ousmane jël mbugal mu arrêté mu ne ko Aline jëlal Aline jël mbugal mu arrêté mu ne leen bàyyil ma jël man moom bi mu jëlee ba ne xul wala ahad allahu samad rek si samad boobu rek mboolem ña fa nekkoon ñu jéggaloon loolu mooy sababu nuzuul 40 yi lixlaas yi kon secret boobu itam mbirum àllaaxira képp am na yoo xam ne bu ñu ko defalee sax ku nekk barsàq yàlla dana ko jéggal si samad boobu la dem samad boobu nag gis nga am na noo koy tijjee am benn xawaatim boo ko booleel nga wut itam gi gis gu sax si ay armeel nga dem foofa nga xànc maanaam xànc mi weer ko ba mu woo nga xooj ko boo ko woo fekkee wàllum boole moom ngay jël nga jël jat bi ma la waxoon nga jël aaya bi ni wax wa naxsanaa ma fi surrooxin min xilin ixwaana yàlla nee na képp ku dugg àjjana dootut amati naqar loolu boo ko defee lépp loo bëggati si nit koo xamante ne bi na amoon ngeen jafe-jafe dootu amati si moom wa naxsanaa ma fi surrooxin boobu nag da ngay jël samat bi yaatal saat gi nga jël aaya boobu nga dugal ko wa naxsanaa boobu am na benn maanaam laam googu ngay songale aj ko si kaw ixwaanaa bi nga liggéey ko mu nekk liggéey bu garaaw boo xamante ne danga koy boole takkoo ma koo jaan diw na takk diw na ndeyam takke woon bàyyi ba mu jur ko lu mu ko wax na ko def lu mu ko añ bàyyi nga jat bu garaaw kon nag loolu lu am solo la waaw moo di kon côté boobu maa ngi la koy leeralal. dëgg la waaw dañuy dégg ñu naan diw dafa tëju nañ ko defal pour mu ubbeeku ndax nit bi tëju am na. waaw tëju am na Modou tëju dañ see yor ñu koy tijji ay secret yu wér ku tëju danaan la xoolal ba pare nag waaye dañ lay xoolal mën a xam lan moo la tëj xam lan mooy sa feebar xam nan la ñuy def ba sa feebar boobu wér tëj am na ñaari ayaat yoo xam dañ ko siy liggéey pour yi tijji nit maanaam itam am na itam balaa ñu laa liggéey am na yeneen lu ñu lay liggéey pour lu koy loo xam ne day raxas tëju gi am na Faatiha nun koy jàppee liggéey ko boole ko wa in yaakaar du la si na kafaroo maanaam am na nun koy liggéeyee mbooleem tëju bu nekkoon si yow boole ko làmmiñu béy wut juróom-ñaari puso jam ko si catu làmmiñu béy wi nga sangoo ko maanaam cat lu nekkoon si yow dina dañ bu fekkee ne du leen tëju am na benn aay bu ñuy wax ne wa rafanaa makkaanan xaliyan ak wa rafanaa lakk sikrak yàlla waxoon yonent bi ne ko danaa la yëkkati fee mu ne ko danaa la siiwal ba ñëpp xam la am na ñaari aayaat yooyu nun koy boolee am benn sunguf buñ koy boole ak sungufu xaalis sungufu or jox la ko nga wut ay kayitu 10 000 kayitu 5 000 am noo koy liggéeyee incha allah da nga tijji ko ba kontaan. waaw. macha allah sëriñ Cheikh te ñu nekk si jamono bu nga xamante ne nii feebar bi bari na lool góor ñi dañoo néew ay kàttan tey feebaru néew kàttan ndax yaa ngi koy faj wala. waaw sëñ Modou. waaw néew kàttan nag moom maanaam moom doxaguma si wax dëgg doxaguma si. waaye bu fekkee na da wàllum boole wàllum listixaar wàllum ku tëju wàllum xëccoo loolu yàlla may na ma ko si kàttanu suñ borom waaw bu fekkee ne daal moom ak wàllum ku bëgg a tukki ak wàllum tàggat boole loolu yàlla moom may nañu si ay secret yu wér a wér waaw. macha allah waaw. tey ñu gis jamono bi xaw na doy waar fu ne la sëriñ du jógee ne ñaankat la tey ndax. ban nit moo war a ñaan ak ban sëriñ moo war a jël kurus pour ñaan. waaw ñaan dafa am ay règlement boo xamee te xàmmewoo Modou doo jóg sa heure ñaan balaa nga koo mën a def nit ki war nga koo mën a xool xam ko lan moo nekk si yaramam ak lan moo koy yàqal te ab sëriñ itam da ngaa war a sell yor kurus nga xam ne loo ñaan suñ borom rek yàlla dana ko ba noppi ngay sellal nga dëggal nga jubal nga leeral waaye nag
ngay wax joo xam ne sax yow lii ngay wax da ngay xam ne leen ma yow mënoo ko waaw man nag samay wax day leer lépp lu ma man dama la naan lii mën naa ko lépp lu ma mënu dama naan la lii mënuma ko bu fekkee ne wàllum xëccoo boobu nga wax yor nañ si secret bu fekkee ni maanaam itam lu mel ni wàllum nga bëgg ay wax affaire yi këyit wala combat mbër yi sax ñoom xam nañ ma ñoom mbër yi moom wax dëgg yàlla moom maanaam ñoom xam nañ ma bu baax a baax yor na ay taalibe yoo xamante ni bi wan naa leen ay mbir ñu gis wan naa leen ay mbir ñu gis wan naa leen ay mbir gi wàllum làmb itam ak lépp li xaw si adduna bi yàlla dina ma ko xamal bu fekkee ne wàllum làmbale itam yàlla xamal ne mën na maa xamal kan mooy daan balaa combat ñëw luy kii itam yàlla mën na maa xamal lii nit dana sa am ndam wala du sa am ndam loolu itam yàlla xamal na ma ko mën na ma koo xamal. jërëjëf waaw jërëjëf Serigne Cheikh borom yàllaay buur tey ñu jëm ci bëre bu mag bi nga xam ne war na am ci diggante Balla Gaye ak Bombardier mu nekk ci semaine yi di ñëw tey boo ñu doon wax kan moo war a daan lan nga ñuy wax. waaw Modou loolu boo ma si wooyee danaa si kontaan lool man mboolem waxuma la ñoom ñaar ñooñu rek waaye lépp loo ma laaj muy max yi nga laaj ma max bi kan mooy gagné dama la naa max bi di mooy gagné man nan koo contre ne itam ba lan wax noonu génn ko sarax itam ba kooku noonu am ndam bu fekkee ne làmb la ñaar ñooñu nga ma wax noonu bu desee 3 jours danaa la wax kii daan waaye loolu daa am fu ñuy duggaat xool ko laaj ko suñu borom am fu ñu dugg ñu mën a xam kan mooy daan bu desee 3 jours ndax làmb am si ñoo xamante ne bii ne maanaam dañuy manante kii day da ngay gis victoire bi suba kii gis kii victoire bi suba kii waaye man bu desee 3 jours dama la naan kii mooy daan te bu ma nee la kii mooy daan kenn du ko dindi dara du ko dindi. kon bu desee 3 jours di nga wax kan mooy daan léegi ñu duggaat ci wàllu ubbeeku ndax nit ki bu ubbeekoo yan fajtal nga mën a def ba mu tijjeeku. waaw Modou tijjuku dañ see yor ay secret yu bare yoo xamante ni bi ne yu gaaw nag yoo xamante ni buñ ko doon wax fii ba suba du jeex xaju si benn jotaay gis nga fu mu toll nii ayat boobu ma la waxoon maanaam si wàllum boole boobu nga ma waxoon noonu dañ see am ay sur ay secret si wàllum boole boobu nga wax gis nga fu mu toll nii samat boobu ma la doon wax noonu am na noo koy liggéeyee maanaam bu la neexee man ngaa jël nga liggéey ko liggéey boo xamante ni bii ne saa nga boole ñaari jat yooyu ma la joxoon am na neneen noo ko mën a liggéeyee daggaat ko beneen xawaatim bu bokkut ak booba lépp loo bëgg a tàggat ci kàttanu sëñ borom da nga ko tàggat mu wuyu si la ndax dafa riis ndax maanaam lan naan mbir sax bu baree ba sa bopp ba mu bari maanaam sa bopp day dem plafonné ba li nga war a wax lépp doo ko mën a wax waaye ñun daal li ñu lay xamal sëñ Modou li ñu lay xamal mooy leen wàllum tijju ko maanaam li ñu si yor ay secret jooni lan si yor yoo xamante ni bi ne def gis la du passé ñetti fan nga am looy gis lu leer naan lu gis jëxratan waaye lépp nag daan lay xool mun la xoolee ba pare mën a xam say mbir kat maanaam lan moo ko téye ak lan moo tax say mbir mënut a dox. dëgg la ñu nekk si jamono ba nga xam ne nit bi lu muy def te amu ci bayre pour mu jàll dafay xaw a jafe ndax am nga bayre boo xam ne saa boo ko defalee nit rek dina gis ay résultats. waaw Modou gis nga bayra am na noo koy liggéeyee la koy booleeg li ñuy wax dunq naat xam nga naat fu mu nekk rek dafa bari coow am na dungam bi li ñu siy soxla am benn tur buñ koy boolool bu ñuy wax wadoodu ñu liggéey ko am li ñuy wax itam maanaam xasum mu maanaam lu mel ni xasum kii boo ko amee xasum daqaar lañ koy liggéey xasum daqaar mais daqaar gi boo ñëwee dafa am noo koy nuyoo daqaar dafa am nooy nuyoo daqaar gis nga daqaar googu boo ñëwee na ko naam lay daqaar dañ koy wax nuyoo naam lay gépp garab gu am dëgg rek ñas nga koy wax gépp garab gu amul dëgg rek nga ne ko lay gis nga daqaar googu boo ñëwee Modou na ko naam lay ñu ngi lay nuyu fekk ni nitu ko bëgg wala daa am mbooloo ko bëgg daa am noo koy nuyoo boo ko defee Modou nga jël daqaar googu xas kanam gi fi nga njëkk a jot nga xas ko xas maanaam penku bi ak sawu bi xas bët gànnaar ak bët saalum bi si daqaar gi dem fi xob yi féetee kanam si penku bi nga rocc ko dem xob yi féetee si ginnaaw nga rocc ko xob yi féetee bët saalum nga rocc ko xaj fali bët saalum nga rocc ko nga dem si new waaw itam nga dem si new nga itam nga nuyu ko nga ñëw xob yi féetee kanam nga xas ko bu féetee kanam fee nga xas ko moo leen njënti xible daal noonu ko sas boo def daal xible bu nekk daal da nga koy rocc bu ko defee itam reen yooyu nga fexe itam maanaam reen bi jëm penku nga fexe koo gas ba
jot ko xas ko ren bu féete saw noonu tam nga def ko bu féetee bët gànnaar bët saalum nga def ko ba yëpp daj maanaam nga boole koog maanaam sunguf karawu naat maanaam dunq naat am benn turi yàlla boo xam ne da nga koy liggéey benn chiffre nga koy liggéey muy 2300 nga am loo ko si liggéeyee boole ko si maanaam nga liggéey ko si maanaam wal ko sunguf soosu ba mokk nga boole ko kii boobu noonu sunguf soosu maanaam di ko jëfandikoo kooku man gisuma bayra bu ko ëpp doole. waaw bayra bu foore nga noonu waaye bayra yooyu nag dafa am bayra yoo xamante ni bii nag maanaam am na doole am doole goo xamante ni bii nag foog nga am kaaraange bu pare waaw. tey ñu gis jamono bii ñu toll nii wax yi xaw naa bari débat yi xaw na bari kii moo man lii kii moo man lii yow nan nga gisee loolu. waaw Modou comme ni ma la ko waxee xam nga nit moom da ngay làmb waaye am na si ñoo xamante ni bii da ngay xam ne ñii lii ñuy wax mënuñu ko nekkul si ñoom itam te nit war ngaa am looy jomm ak looy rus loo mënu da nga naan mënuma ko man lépp yàlla moo ko man doomu aadama yàlla day am lu mu koy may am lu mu koy xañ li la yàlla may jëfandikoo ko man Modou daal man li ma lay wax man jamono bii ñu nekk ku nekk naan maa man lii def naa lii yor naa tur nangam man Modou bu neexee si kàttan suñ borom man ma bañ a gisante lu ma lay ñaanal yàlla def ko waaye damay xool say mbir ba pare. waaw kay foofu laa bëgg a dugg ak yow ndax ñaan boo xam ne gisoo ko ngeen di déggante téléphone ndax loolu yanu na maanaa. yanu na maanaa nit man ngeen a bañ a gisante nga koy ñaanal may jàpp Modou jinne foo ko yebal mu dem. turu yàlla foo ko yebal mu dem. kon junne foo ko yebal mu dem. jinne foo ko yebal Modou mu dem jinne xamul espace xamul dimension kurus xamul espace xamul dimension foo ko yebal mu dem fa Modou turu yàlla boo ko yoree amul ñaan gooy ñaan maanaam miy def une semaine man am na ñaan yoo xamante ni dama koy ñaan léegi. balaa moo mat benn waxtu ba sotti Modou gis nga ñaan fokk nga xam picc yi dafa am picc yoo xamante ne bii ne foo leen fekk dañuy ànd am picc yoo xam ne foo leen fekk dañuy tàqaliko mala yi boog am na mala yoo xam ne foo leen fekk ñoom ñaar mënuñoo ànd am na picc yu mala yoo xam ne foo leen fekk dañuy ànd gis nga garab gee ngay séenee muy kàdd gee am na picc mu nuy wax toq foo ko gis mi nga ànd ak jabar ji foo ko mën di gis guddeeg bëccëg mi ngi ànd ak jabar ji chaque jour day bëgg di sey ak jabar ji gis nga toq googu noonu Modou am na benn ayaat bi ñuy wax wa alxaytu alayka ma habbati minni am na xadat boo koy liggéey maanaam nga jël ñaari toq ngay jël nga liggéey si li nga siy liggéey si toq gi maanaam nga jël ko dugal ko lëm ti xaatim boobu xawaatim boobu nga jël ko dugal ko si lëmu toq gi da ngay xam ne toq googu nag maanaam fi muy def ay nen ma ak fi muy jur nga dugal ko fa ñaar ñooñu foo leen kii chaque jour dañuy ànd guddi ak bëccëg seen diggante day neex rek day neex. tey ñu gis ñu ne ñii dañuy ñaane si xam-xam bu ñuul ñii di ñaane si ay jinne ñii di ñaane ci leneen ndax yow ci lan ngay ñaane yow si junne ngay ñaane wala xam-xam bu ñuul wala lan ngay ñaan. man Modou damay ñaan déggoo li ma leen expliqué danaa ñaan si xam-xamu jinne danaa ñaan si xam-xamu maanaam bu ñuul sulmaani yu mooy comme garab yooyu ma la waxoon xam nga garab yooyu ma la waxoon liggéey boobu dafa garaaw liggéey bi nga xamante ni bi ne ñaari garab ngay boole man lu may liggéey par ñaar laay boole garab yi dafa am ñu juboo ñoo xam ne seen i rawaan dañoo juboo am ñoo xam seen i rawaan juboowut en tant que itam nga xam ko gis nga itam picc yi dafa am ñoo xamante dañoo mën a ànd am ñoo xam ne mënuñoo ànd parce que mala yi gis nga xaj liñ naan xaj ak maanaam liñ la wax naan muus ñoom ñaar ñooñu mënuñoo ànd duñ mas a ànd duñ mas a déggoo yàlla moo leen bindee noonu ñoom ñaar juboowul gis nga bu fekkee ne boole bi ñaari yooyu ma la ñaari toq foo la gis rek day takkaloo ak jabar ji bu fekkee ne wàllum bayre boobu li ma la waxoon tam maanaam daqaar googu ak ñaw googu bu fekkee bayre rek nga bëgg bu foor moom ngay jëlee tur yàlla bi ma la waxoon nga liggéey ko ñaari kii yooyu waaye man li ma lay wax loolu mooy lan
damay liggéey si sulmaan yi xam-xamu sunguf damay def reen damay def maanaam xam-xamu nuuraan yu damay liggéey te maanaam si jinne. dëgg la tey Serigne Cheikh bu nit ñi bëggoon a xam fan nga nekk lan nga leen di wax. waaw man maa ngi Kër Mbaye Fall Kër Mbaye Fall moom du ma wax ne ñëpp xaaj ba xam nan ma te am na itam ñoo xamante ne bii du ma tudd seen tur waaye ñëpp xam nan ma xam na li ma jëflanteeg ñoom Modou yow yàlla da laa dimbale ak li nga mën a ñëwal fokk maanaam xam-xam danañ ko weer moo tax ma def li mais lii dama ne man du ma ko def man sama ruq laa toog di jëflante am si fula lool nag ñëpp xam ma si suma fulla ak fayda gi te ñu xamee ma si ñàkk fayda wala ay ñàkk caaxaan nit ñaa ngi ñëw si man bu baax a baax te musuma génn lii nag yow laa ko nangul ndax dama laa rus ak li ma wax boo yoroo lu baax da ngay fexe ñi fexe see jot waaye man ñi may jëflanteel xam nañ bu baax a baax mbër day ñëw si man balaa moo dem ma wax ko combat sangam nii ngay daane combat sangam nii ngay daane balaa ngaa dem ma wax la combat bi lay xew si combat bi ngay dégg jëx rëttan te boo koy wax dama la naan wutal seede defal naa ko ay mbër dëgg la Serigne Cheikh borom yàllaay buur ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm lii nag dañ ci am contentement bu bëree bëri ndax yaakaar naa bii mooy première fois ngay wax ci internet bi te ñun nga ko njëkk a defal ñun waa M-Diap ci TV loolu dañ la koy sante bu baax di la gërëm ndax jafe woon na lool ndax ku la xam yow xam ne yow amoo temps bi doxoo ci yenn yi mais nag bi ñu waxee ak yow nangul nga ñu loolu kon loolu dañ la koy sante bu baax a baax di la gërëm mais bala ñuy tàggoog yow rek bëgg nañ nga waxal ñu ci combat Balla Gaye ak Bombardier nga ne bu desee ñetti fan di ñu wax kan mooy daan nga waxaat ñu ko pour mu gën a leer. Modou man rus naa di wax di deltu ginnaaw wala may rus di wax di reculer man sañ borom moo may xamal moo may dee moom laay laaj samay mbir di ko laaj mbiri keneen lan nga si xam Modou du combat yooyu rek combat yëpp bu la neexee bii moo njëkk mooy buntu bi combat yëpp bu la neexee nga wax ma kan mooy daan ma wax la kan mooy daan ma wax la ni mu koy daanee du ma la wax yemale foofu dama lay wax ni mu koy daanee wax la combat bi lan moo si xew bu deret dee génn dama laan diw dana ko génn deret te li ma la wax virgule du si dañ. jërëjëf Serigne Cheikh waaw léegi da ngay wax mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan M-Diap ci TV ñu abonné wu ci M-Diap ci TV ak yow lan nga leen di wax ñi nga xam ne say taalibe lañ. waaw ñoom buñ seetaanee waa M-Diap TV ñoom buñ ko seetaan ñoom danañ ko déglu man am naa bés ba pare Modou man ñëpp ma xam si ñu may jëflanteel dama see am am na ñu bëgg a jëflanteeg man ñu baree man maa bañ ñi may wut di ma xëcc bari na man lii dama la koo nangu dama laa rus yow dama laa rus nangul la lii waaye ñoom xam nañ li may wax xam nañ li ma capacité bu baax a baax xam nañ ñi may defal man liggéeyu baatin laa doon def si suuf man wàllum tàggat Modou du ma nangu ku ma si man wàllum gis du ma nangu ku ma si man wàllum dëpp du ma gis ku ma si man tourné mbir dama koy tourné. kon tey bu fekkoon ne mbër waxoon nañ kii mooy daan yow bu la neexee nga tourné. dama koy tourné waaw loolu fokk na nga am baatin lay laaj. dëgg la dafa laaj baatin bu diis. boo xamante ni bii na maanaam am na lu may liggéey si turu bi ni wax asmaawu la mu xane jaxadi bu ma leen ni boo fekkee ne yow tey ji combat am nga ko maanaam mbër yi may jëflanteel ñoom xam nan man damaa jëflanteel ay mbër ñoom buñ déggee dinañ xam ne ma la wax combat day ñëw ma wax leen ni ni daane maxi damay fulbal noonu fulba damay wax maxi ñaati bit lay dugal di wax lu leer naa ñi combat bu ñëwee maanaam tey jii ma xool ko maanaam bu ma ko bëggee dëpp dama koy dëpp maanaam am na asmaaw bu ñuy wax la mu xane jaxati maanaam kooku lu ko dàq si dëpp combat gisuma ko lu ko gën a man si dëpp combat gisuma ko yàq combat dëpp ko kii war a am victoire nga dëpp ko ak saraxam bi nga xam ne moom nga koy neexalee liggéey ko ndax la mu xane jaxati dafa jur juróom-ñaari doom yooyu dafa am doom yooyu tàqale noonu la mënee nopp noonu la mënee wàllum tàqale itam noonu la mënee wàllum dëpp wàllum xitaal noonu la ko mënee xeex itam muy la mu xane jaxati kon nag moo tax ma lay wax loolu damay dëpp combat bii ngay wax nii maa ngi dëggal sama bopp di la ko leeralaat muy Balla Gaye ak Bombardier nga wax bu jege see 3 jours ma wax la kii daan wax la ko wax ju leer buñ jugee foofu combat
kat moo si topp. am na Siteu. Siteu Papa Sow ma wax la kii daan. am na Boy Niang ak. Boy Niang kii ma wax la kii daan. Boy Niang kii nii Tapha Tine. Tapha Tine ma wax la kii daan. dëgg la. combat dama koy dëpp dama koy dupparti si sarax laa koy teg yor turu yàlla bu wér du ma ñaan mi échec Modou maa ngi fàttali ko man benn mbër li ma ñaanal yëpp kenn ki dama ko ne boo demee nangam ak nangam ak nangam ak nangam combat bi mën naa tudd turam mais moom dana xam ma ne ko nangam ak nangam ak nangam boo demee combat bi nangam ak nangam ndax combat yi ma ko wax yëpp dama ko naan combat bi nangam ak nangam lay jeex bu demee day daan deuxième combat ma ne ko nangam ak nangam ak nangam mooy xew si laamu ji te man du ma demekoon si laamu ji nangam ak nangam ngay def moom mu dem yàqamti yàqu combat am waaye bi mu ñëw def na sëñ bi man maa yàqu combat bi man balaa ngaa bëre dama lay guider di la wax ne combat bi nii lay jeexee 4 appuis lay doon wala du doon 4 appuis waa ji nii lay taxee balaa ngaa ñëw dama lay wax waa ji ngembali mu sol te waa ji du sumeegul ngembali waaw waa ji du sumeegul ngembali ma wax la waa ji ngembali mel nan la sol boo bëggee ma wax la lu mu añee tey te fu mel ne toog laay toog di jàkkaarloog moom jaxaratan jërëjëf waaw jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan M-Jàpp ci TV tey ñu taxawoon ak fii Serigne Cheikh Sène borom yàllaay buur ñu koy dalal muy bu Kër Mbaye Fall ci M-Jàpp ci TV tey ñu dalaloon ko waroon a seq moom ay question ak i réponse kon dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo wax askan wi nga xam ne ñoo koy seetaan mu may leen benn secret boo xam ne tamit da koy baaxee jaam yàlla yi Serigne Cheikh. waaw ñu ngi leen di sant bu baax Modou waa M-Jàpp TV ñu ngi leen di sant xam naa ne samay taalibe yi ñoom buñ ko gisee ñoo am na sax ñoo xam danañ sawar bu baax a baax ñoom xam naa ne moom danañ abonné bu baax a baax ndax dana xam ne sëñ bi xamee woon ko si ay caaxaan ñoom xam ne ne man mii si fulla ak fayda laay dox ñoom xam nañ ko ñoom si jëme boppam danañ la sant waa M-Jàpp TV danañ la sant bu baax a baax dinañ la gërëm te danañ abonné ndax lu tax ma wax la ñoom danañ xam ne kii liggéeykat la du liggéeyantuwut day liggéey lii dama la ko nangul moo tax te ñoom danañ xam ne ah sa waay kat samp yoo génn na te maanaam temps bi moo gàtt sax waaye bëggoon naa ñu gën a xuus ci lu bare si wàllum xam-xam ñun Modou bu la neexee ñaan distance da ngay toll fa nga toll ñu xool say mbir sarax lañ lay génnuloo ñu yebal yi ñuy yebal mu dem faj sa aajo kon nag loolu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm Serigne Cheikh bu Kër Mbaye Fall borom yàlla buur borom léppay baax ñu ngi siyaare waa M-Jàpp TV ñoom ñëpp di wax nag maanaam man maa la ko wax sa chaîne bi day tàkk lu tax day tàkk li ma la wax lépp noté ko da nga koy gis par benn combat yëpp laa lay rangale wax la kii daan waaw si kàttanu sëñ borom. jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a doon seetaan seen émission bi nga xam ne moom lañ jagle woon Serigne Cheikh borom yàllaay buur bu Kër Mbaye Fall tey nag M-Jàpp TV moo ñëwoon fii seet si ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ngeen wéy di abonné suñu compte YouTube di partage suñu vidéo di aimer suñu vidéo loolu mooy suñu mbégte mooy suñu contentement kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen maara incha allah. M-Jàpp TV, c'est la scène de la